Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nekk ci kanamu jaamu yàlla yi gannaaw sunu kilifa gu baax ga ba ñooña teewatul sunu mbokk mu baax mi sunu sëriñ ba sunu xarit ba sunu soppe ba di Moulay Abdul Aziz Al Amin daan taxawul lii bu toogee fii bëgg na ku dem yóbbuwaale tuyaaba waaye ku demit sa xol fees ak mbégte moom Moulay Abdul Aziz Al Amin noonu rek la daan taxawee ne waaye nag nit ku nekk ak mayam nag